Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha lañ ko defee Serigne Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mi nga xam ne moom la Serigne bi tànn def ko muy ndawam ci mbooloo mi yore kàddoom yore ay tànkam ak i loxoom waaye itam di taxawee lépp lu jëm ci màggalu Touba bi mu dajale comité bi nga xamante ni bii moom la ñuy wax comité d'organisation bu màggalu Touba te buñ ko waxee bànqaas yépp tënku nañ ci ndax ñii nga xam ne ñoom la tànn ñuy comité bi ba mu ko daataaka tànn ba am ci ndigalul sëriñ bi buntu kër yi sëriñ Touba yépp dafaa dem buntu kër yi seexi sëriñ Touba yépp mu dem bokki sëriñ Touba yépp it mu dem ci ñoom kenn ku ne mu ne liggéey bii kat dama bëgg nga tànn sa ndawe bopp ñu ñëw àndandoo wuutu fa mbooloo mi loolu moo tax boo xoolee ci comité bi buntu kër yépp a ngi ci njaboot gépp a ngi ci ñooñu nag ñetti téeméeri bis yi ak juróom benn fukk ak juróom wala juróom benn amu ci benn bis buñ dul waxtaane lu jëm ci màggal gañ dëgmal ba ñu ko génnee ci màggalu 2022 lañ tàmbalee waxtaane waajal màggalu 2023 ba yàlla dogal suñu diggante ak màggal gi li fi des ëppatul ñaar fukki fan ak nàngam sëriñ bi nag dajale leen ngir fas yéene yëkkati kàddu yi jëkk ci woote màggal gi waaye nag balay booba am na ci ay kuréel yoo xam ne ku dégg seen kàddu dana tax nga gën a mën a waajal jëm si ci dëkk bi di Touba loolu dañuy ci tànn ñu mel ne Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine te sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbend ne ca bopp ba sëriñ Daam Sooda mi ngi nii toog su yëkkatee kàddu dana yëkkati kàddu ci ndigalul xalif général de Baye Fall te loolu mënut a ñàkk ci màggal gi ndax sëriñ bi daa am lu mu bëgg ci dëkk bi digle ko fi ba noppi dige ci ku ko def dara am lu mu tere ci dëkk bi ba noppi tere googu mu digal ko ay nit teg ko ci seen loxo te ku ney màggal si kon ñooñu war nañoo yëkkati kàddu ngir laabirante ak ñiy màggal si ba kuy ñëw doo fi àndaale lu ñuy tere loo xam ne mën nga cee jàppante ak kenn moom la ñuy njëkk a jox kàddu gi su noppee dana jox kàddu gi Serigne Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne ku ne xam ne moom it yor na pàjj bu rëy ci màggal gi te pàjj boobu jëm ci lépp luy setal dëkkub Serigne Touba bi balaa gani Serigne Touba yi di ñëw waaye su daaneelee danañ jox Serigne Ousmane Mbacké mi nga xam ne mooy doomi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma di secrétaire général wu comité bi mu yëkkati ay kàddu su noppee nag li ma faral di wax te ñi ma koy wax war koo dégg mooy Serigne Bassirou fu mu yónneewul rek nekku fa fu ndawam demut moom nekku fa ndax fu mu nekk Sëñ Touba la fa nekkal kon fu mu yónnee rek la jëmmam nekk waaye moom jëmmam mënatut a nekk fenn fu mu nekk jëmmi Sëñ Mountakha fa nekk kon moom mooy yëkkati kàddu Serigne Touba gi gu Cheikh Mouhamadul Mountakha ci biir loolu ci lañ ko ànd nag ak commune Touba bépp ñu ñëw ànd ak Serigne bi ci liggéey bi kon Serigne Dame Soda bisimilah mu yëkkati kàddu yi nga xam ne moo jóge ci Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi nuyu bokk fi teew yépp ak ñi ñuy teewlu fu nu mën a nekk sedd na ci turu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di jottali ab nuyoo akub ziar mu jaar ci Cheikh Modou Bachir ñuy toog te jox nu ndigal jox nu kàddu ngir nu wax jëm ci sangam ba Cheikh Modou Mountakha ñu ñaan sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram yéene ji mu am ci liggéeyu Sëñ Touba mu def ci lu kawe njot te ànd kook murit yépp di jottali nuyoo sëriñ bi akub ziyaaram mu jëm ci mboolem njabootug Sëñ Touba gi mboolem ñi nga xam ne ñoo teew fii di ay kilifa te sëriñ bi dénk leen liggéey bu màgg bi nga xam ne amuñu lul moom
ñu nekk ci ni ko sëriñ Fallu waxee waajal bis bi saa su ne bu ñu ci bàyyi ko rek tàmbaliwaat di ko waajal muy bis bi nga xam ne mooy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te sëriñ Tuubaa wax ni lépp lu mu am rek ci bis bi la ko suñu borom defal sëriñ bi di ci ndokkeel ñëpp di ci sant bu baax ci tawfeex gi nu suñu borom defal nu fekkewaat ko nekk ci waajtaay yi di am yaakaar suñu borom bàyyi nu fi ba nu àgg sa bis ba te jëfe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ Tuubaa bëggee digale nu ko noona li nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyikoo nag ci sëriñam di Fall di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mi ngi koy wax ci turu mboolem njaboot gi mu jiite di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gannaaw ba mu jottali ay cant ak i ngërëm ak i ñaan mu jëm ci Cheikh Modou Mountakha ak njabootu boppam gi di njabootu Sëñ Tuubaa nee na mi ngi feddali ak di yeesal pas-pasam ak taalibeem di yeesal ak jaayanteem ci diggam ak sëriñ bi xam ne moom day nee na li leen fi indi te bàyyi leen fi weesu wut jëfe ndigali sëriñ Tuubaa rek amuñu génn bëgg amuñu lenn lu ñuy teg suñu bët lu ñuy xool lu dul lépp lu sëriñ Tuubaa joxoñ rek wala luy ak bëgg-bëggam loolu yi nag tàbbi na si ndigal lu yees lii nga xam ne dafay mel ne ñun ñëpp léegi xam nañu ko yëg nañ ko ci biir réew mi ak ci bitim réew muy liggéey bii mu dénkaat njabootu Cheikh Fall muy sàmm warma ji nga xam ne moom la ñu warloo ak Serigne Touba ak warma ji ñu warloo suñu digg ak dëkk bii di Touba Serigne bi am ndigal lu mu ci joxe waaye nag tegal nu aw yoon woo xam ne yoon wu leer la bu nuy jaar ngir jëfe ko ngir mën a dajeek ak bëggam Serigne am di wax ne mi ngi fàttali boppam di fàttali ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk biir Touba nu xam ne Serigne Touba day séentu ay gan te gan ñooñu day gan ñu màgg lañ Serigne bi di wax ne ñun ñi nga xam ne ñoo njabootu Cheikh Rafal nanu bàyyi xel loolu te xam ne bis bi day ñëpp a fiy daje àddina bépp a fiy ñëw kon nanu dellu ànd ak sunu xel àndaat ak dal te it yem ci ndigal ni nan nu ko digale ni ko Serigne bi waxe saa su ne moom caabi la rek bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi waaye Serigne bi di fàttali ñi nga xam ne ñoo dëkk biir Touba nu delluwaat fàttali ko bu baax li nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi sëñ Abdou Lahad ko waxoon mooy liggéeyal sëñ Touba rek sëñ Touba nag nun li nu si boole mooy ak jaayante ak moom kenn ku ne da ngaa sukkoon wax ko ne ko loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi kon nag sëriñ baa ngi bëgg nu sàmmale sëriñ Touba muy Cheikh Modou Mountakha war ma ji nga xam ne moom la bëgg nu sàmmal ko biir Touba war ma ji nag lim nañ ko du xaj si jataay bi waaye lépp loo xam ne méngoowul ak digle lislaam lépp loo xam ne méngoowul ak digley sëriñ Touba loolu sëriñ bi wax na nu maytu ko bu ko kenn fekk Touba nun ñi nga xam ne ñoo fi ne ñii ñëw nan nu fekk ñu jekk mel nanu war a mel doon ay jullit yu mat sëkk doon ay murit yu mat sëkk doon ay taalibe yu mat sëkk yoo xam ne képp ku ñëw da ngay roy fi ñun lu rafet ak lu baax waaye doo fi gis lenn loo xam ne looy xebeeb la wala looy xeeb la waaye sëriñ bi wax ne mi ngi soññ boppam di fàttali boppam di fàttali mboolem ñii di ñëw nga xam ne dañuy bàyyi ko fu ne si àddina di ñëw si Touba di ànd ak sëñ Touba bis bii képp kuy ñëw nga bàyyi xel si ne sëriñ bi day def na yitte lool si bëgg dëkk bii képp ku fi tàbbi nga mel melokaan woo xam ne dina méngoo ni nga xam ne noonu la sëriñ Touba bëgg nu mel ni bu dee jigéen ñi nanu fexe ba sol yi yëre yu jot sëkk yëre yoo xam ne du yu yaatu la yëre yoo xam ne du doon yu xat sàmmonteeg li nga xam ne mooy digle yi si bopp yi bu dee góor ñi la melokaan wi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg mooy nu roy mag ñi àndoon ak sëñ Touba wala suñuy roy ñoo xam ne ña nga dëkk sa àll ba te duñu ay royuwaay kon sëriñ bi nee na kuy ñëw daal na nga sàmmonteeg loolu melokaan wu yiw boo xam ne ku la gis xam ne yow taalibe sëriñ Touba nga ñu ngi si soññ suñu bopp di soññ ñëpp di am yaakaar si ne ñoom ñëpp danañ ànd tënku si ngir nu dajee ngërëm li nga xam ne moom la ñuy sàkku wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Dame fàttali ne sëriñ Ousmane coordinateur comité bi incha allah bu sëriñ Cheikh daanelee mooy yëkkati kàddoom kon ñu jox kàddu bi sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Abdou Latif moom Mamor Diarra naa bu ñu sëriñ bi mënee may jege si waaw. fàttali rek ne ba jataay bi mi ngi amee fii ci kër Serigne Touba bi jàkkaarloog jumaa ji
ci teewaayu kilifa yi yoon wi yëpp kon sëriñ bi bisimilah. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. noo ngi siyaare bu baax di nuyu bu sell di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Bachir mii toog defi Sëriñ Tuubaa ci noonu defi Sëriñ Muntaxa noo ngi koy siyaare noo ngi teg sunu siyaare ci loxoom mu àggaleel na ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa dellu si nuyul nu bokki taalibe yëpp gannaaw bu ñu leen si nuyoo gërëm leen nag dafa mel ne jataay bi dana am waaye ba ma masaan am itam sëriñ Basiiru day wax soññee mbale mi rek nuy am nag sunuy jataay yoo xam ne noonu noo koy amal ngir soññeente ci suñ biir ba bana mën a waajal liggéey bi kon sëriñ Basiiru moo ma waxoon ne ma sànn ci ay kàddu rek tàmbalee ko soññee yi bu nu wéetee bu nu fi jógee nag door a wajaat ay réunion yoo xam ne danañ ca yaatal waxtaan wi soññee bi nag dafa am lu leen daan wax ne wolof day wax ne nan ko def june nan ko wax moo ko wér njëkk wax ko ba xam ni ñu koy defee doon ko bëgg a def daan nañ def itam bu dajee ngir nuyoo ngir soññee ci liggéey male mi dañ leen naan wax ne sëriñ Basiiru la ñuy wax ci kàddoom ndax moom la jox ndigal ndax moom la sëñ bi jox ndigal lii mu joxaat na ko noor ko jottali ci mboolem murid yi waaye sëñ Basiiru naka jekk dafa ñu naan wax ne buñ tàmbalee itam ndigal lii ba ko jottali nañ ko njëkkee ci ki fi nekkal Cheikh Ibra naan fa dem waxtaane ko moom ba mu jottali ko njabootu Cheikh Ibra gépp bu ko defee ñu waaj jàll ci murid yépp it wax leen ko ñu bokk waajal noonu leen ko defee talaata ji jàll lan defoon réunion boobu jokkoo nañu ko sëñ Amdi fekk na la ko njëkk ci fan yu néew sa sëñ Amdi yónni na ma ci sëñ Muntaxa ne ma da koy nuyu di feddali ab siyaareem waaye nag mi ngi feddali ak njëbalam di ko xamal ne itam moom yitteem jenn la mooy liggéey rek liggéeyal sëñ Touba rek te moom moo fi sëñ Touba kon nag mi ngi déglu ndigalam ci liggéey yi ak santaane yi ak ci fas yéene lu ñu ko digal maanaam njabootu Seex yëpp def ko loolee ba ma ko waxee sëñ Muntaxa ba muy tontu di ca boole ginnaaw ba mu rafet loo wax ja bég ca lool wax ne kon mbale mi mooy liggéey bi ñëw ndax fekk na booba ñu jëmbat garab yi ba noppi ma ne kon mbale mi nañ ko waajal ci lan door a waajal fii ab réunion boo xam ne sëñ daam mii ñëwoon na wax fa kàddu yu jot sëkk yu rafet lool ci wàllu soññee noonu lan ko soññe woon nan ko daan defee rek ci soññi ñin ko seqal ñëpp ñin ko seqal ñu mu doon mooy taalibe sëñ Tuubaa yëpp taalibe sëñ Tuubaa yi nag leen daan wax mooy nun koy liggéeyale nu ñuy liggéeyale sëñ Tuubaa Cheikh Ibra moo ko jàngale woon ba fi mu ne ku bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa itam ci njàngaleem Cheikh Ibra ngay jaar kon ba fi mu nekk noonu rek lay demee mbale mi bu ñu koy waajal dañ nekk dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra mu joxe ndigal mu walbati ko nag wax ko murit yëpp yëgal ko ñëpp ak ñi ci daan jàpp ñëpp ci wet yëpp ak ci dëkk bi ak ci dëkk yi sëñ Tuubaa yi wër dëkk bi ak fa murit nekk loolu lañ ko daan waxee ak ñi ko am jumtukaay joo xam ne dana ma yombal liggéey boobu daanaan lan woo niñ ko daan defee itam buñ masaan ñëw ba ñëpp ñëw liggéey bi day yomb lool day jàppane lool bu ñëwee dañu fekk commune Touba mu ñu jiitu lañ ci war def lépp ñu def ko ci nekk Abdoulaye Ka maire Touba bi danañ fekk itam gouvernement bi boole noog UGC mu def di mu war a def ndax daanaa wax ne liggéey bi sëñ Touba nag moom kenn mënu ko def ñëpp a koy seq rek ndax dafa yaatu goo xam ne dis goo xam ne kenn mënu ko def mu sotti li wér nag mooy ñëpp a koy seq waaye bu kenn ku nekk amee yëg-yëgu ne yow dong bu doon loo mën yow yaa koy def
mooy seetal dëkk bi taalibe bu ne ca baat boobu lañ jëfandikoo woon dañ ko njëkkee joxe ndigal li sëñ Muntaxa daa waxoon ne sëriñ bi nee na nañ seetal dëkkub sëñ Tuubaa bi balaa gën a sëñ Tuubaa yi dikk te loolu ci lañ jógee am xabaar yi ñu ci doon xam am sëñ Muntaxa wax nañu fii am na yeneen xabaar yu ñu ci dégg ci sëñ Tuubaa daana nekk njaareem santaane ne nañ seetal dëkk bi muy wax ne sama dëkk bi di Tuubaa ku fa seetal ab xasab ma warul sa kër ci àjjana Cheikh Moustapha daana woote ñu seetal dëkk bi ñu wax ne day toog fi mu toog di seetal li ko wër di ko def ci poosam xam nga kooku kenn du liggéey nanguwul kenn liggéeyal sëñ Tuubaa mu des kon nag ba seet noonu moom kenn ku nekk da ngaa war a xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa rek mënu jariñ ci lañ mën a jariñoo tey ak ëllëg bu ko defee liggéey bu ñu wootee nga defee ne bii ci la sa njariñ nekk ci la sa ndimbal nekk te mbale mi nga xam ne day njëkk ci liggéeyu màggal gi maa itam ñu jàppee ko noonu balaa kenn dugg ci màggal gi dugg seetal bu noppi ndax boo duggee tukki woon di ñëw bëgg a dugg sa kër fekk buntu ba taq kër ga taq da nga koy seetal bala ngaa dugg ci biir kon nag dañoo bëgg dëkk bi ñu seetal ko ba mu seet wecc dëkk bi taqatut mbale mi ñu ngi koy bëgg a tàmm ci ni ñu ko daan defee ñu ngi koy bëgg a tàmm ci UGC ñi ngi fi di liggéey bu baax waaye at mu nekk danañ liggéey boo xam li ñu fi génn ci mbalit dañ naa fu mu nekkoon dafa am salte yoo xam ne dañ koy doon jële fii dugal fii ci wet gi yooyu dafay wax ne mbalit fekk yaa ngi jël ci wet gi dégg ci wet gi rek setagut faaw nga génne ko wàcc ko loolu nag moom la ñuy def ci liggéey bi moom la ñuy def ci mbale mi kon duñ mën a yàggal sëñ bi dina wax li mu ci war a wax buñ fi jógee dan daje yi ñu war a daje ba leeral ko waaye nan ko fasoo nan ko waajal te fasoo gi ak waajal gi nag yëmul ci mbale mi rek am murit daa war waxtu wane mu jekk ci nuru murit ci doon di def ci bi murit di wax waxi murit ginnaaw ba mu yéenee doonu murit ba noppi te lii sëñ daam waxoon sëñ bi sanal bi dëkk bi ginnaaw koo ne woon doom murit mu mer koo ne woon dëkk Tuubaa mu mer kon lii tax mën a dëkk Tuubaa dañ koy bàyyi xel di ko jéem a def di ko jéem a waxee di ko jéem a defee di ko jéem a dund ci ak ci lu mën a doon nag mooy tax doon ay taalibe bi dëgg-dëgg mooy tax nu am njëriñu murit saadix mooy tax suñ bi yëpp yéen sëñ bi nangul nu kon nag noo ngi jégguluwaat sëriñ bi ba noo mën nañu ak kàddu sànni kàddu yi ndax li mu waxoon waaye bu nu wéetee nag dana soññewaat bokki taalibe yëpp ma bokkaat liggéey bi lépp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf kon loolu jëm ci setal dëkk bi bala ñuy àgg ci gani sëriñ bi di ñëw kon dafay mel ne commune bu Touba ñu ngi fii ci njiitul sëriñ Abdou Lahad Ka te ñoom ku ne xam ne am nañ responsabilité bu rëy ci màggal gi ginnaaw ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi kon ñu ngi ñaan monsieur le maire mu ñëw su ko defee ñu gàttal kàddu yi nag ndax temps bi ñu am ci direct bi ñu mën ko cee limité kon sëriñ Abdou Lahad bisimilah bu daanelee ñu jox sëriñ Ousmane bu noppee ñu jox sëriñ Bachirou Mbacké Porokhane su ko defee day wax ci turu majlis bi majlis sura bi nga xam ne moo comité bi ñoo ànd te loolu bu ñu leen ci tuddee da nga ci dëgg ku mel ne sëriñ Moustapha Moussa Abdou Lakaram sëriñ Bachirou Moussa Abdou Khoudoss sëriñ Cheikh Aliou ak sëriñ Cheikh Anta ak ña mel na ñoom su ko defee moom mooy wax ci seen kàddu su noppee nag sëriñ bi soog a yëkkati kàddoom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant di nuyu Serigne Bassirou mii nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi di ko jox siyaare bu sell mu joxal ñu ko kilifa yi nga xam ne xalif général des mourides ak mboolem jawriñu Serigne Touba di ko jox di nuyu Serigne Sidi Abdou Lahad mi nga xam ne mooy jawriñu Serigne bi te jox ñu liggéey bi jiite nit yi ba waral ñu toog fii di wax ci bis bii di sant yàlla bu baax ci fekk gi ñu ko fekkee di sant yàlla bu baax ci boole gi ñu ci suñ borom boole ak bépp taalibe bu am yéene bokk ci te fas yéene taxaw ci liggéey bi comme ni ko sëriñ bi waxee rek li ñu jotoon ndigal ci kilifa yi mooy ñi ngi topp ci gannaaw sëriñ Bassirou Mbacké mi nga xam ne
mooy jawri ni liggéey bi sëriñ bi yëkkati ko teg ko ci kanam mu nekk ci suñ kanam ñu di ko déglu ci lépp loo xam ne lu jëm ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy bisub màggal bi boole ñu nag ak kilifa yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ñu di ko tënkee comité de organisation màggal bi ñu ànd ko ak administration bi ànd ko ak commune bi ànd ko ak kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci mu mel ni muy xalifa général de Baye Fall te kàddoom dégg ngeen ko léegi li mu wax ak Serigne Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne moom ñoo seq liggéey bi nag li ci commune bi warloo ci conseil municipal bi mooy secteur bu ne dana ànd ak yow ca lam ànd wàll ga nga fare ngir lim ci man lépp ak lim ci war a def lépp mu fas yéene koo def mi ngi jiitu rek ci Baye Fall yi ndigal li ñu jot ci ànd gi ñu war a ànd ak ñoom ci wàll gi nga xam ne moom lay fa commune bi war a fare ñu àndoo ak ñoom ba mu jeex tàkk bu ñu fa jógee ci Serigne Cheikh Abdou Latif ci seetal dëkk bi Serigne Cheikh wax na ko léegi ñu ànd ko ak ñoom ci lépp loo xam ne luñ yittewoo la te commune bi war koo def te xam ne lépp moom la war ci diggante matériel ak lépp luy doxal logistique bi muy li nga xam ne mooy génne mbalit dajale mbalit mi génne ko dëkk bi yóbbu ko ci biti ndax ni mu ko waxee booy seetal moom doo buuba fii teg fee dangay buub bi ci dëkk bi génne dëkk bi door a mën a li ngay dëkk bi ngay seetal door a mën a set waaye toxal mooy ci santé ci sécurité ci assainissement ci saytu Baye Fall yi ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci yëngu ñu ngi ak comité de organisation bi di seen ànd ak ba jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Ka maire commune bu Touba. kon kàddu bi Serigne Ousmane Mbacke lañ koy jox mi nga xam ne mooy coordinateur commission bi su ko defee mu yëkkati ay kàddu laata ñuy jox Serigne bi. ñu jéggulu bu baax xam naa nu mu gën a rafet rek sëriñ bi moom da ngeen ko fekk ca wet googa. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna bépp ñu ngi leen di nuyu ci ndigalul sëriñ Bassirou moom sëriñ Abdou Khadr ci turu comité d'organisation Grand Magal de Touba. ñuy sant yàlla bu baax ci lim nu xeewalaate ñu toogaat fii di waajal bis bu rëy bu tedd, bis bu kawe ci lislaam waaye ci Sénégal waaye ci yoonu murit, muy cant yu kawe nag yu ànd ak ay ñaan. ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa yàlla guddal aw fanam lool ci wéral ko ci doole koy ndam. di ñaanal njabootu Seexul Xadim gépp ak kum ma sa defar yàlla defal njàmm ci def jàmm ci réew mi bañ talal liggéeyal Sëriñ Tuubaa. mu mel ne comité d'organisation bi ñu ko waxee rek mooy doomi yoon wépp
ñoo ko seq di seere àdduna bépp rek ne sëriñ bi di sëriñ Bass mi moo nu tànnoon ci ndégalul sëriñ bi ñam tànnoon ba léegi it ñi ngi seere àdduna tey lañ gën a dogu tey lañ gën a laxasaayu topp ci ginnaawam ngir ànd ak moom liggéey sëriñ Tuubaa ñu leen di xamal it ne ñoom seen yëg-yëg seenu bëgg dara génn ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ci liggéeyub sëriñ Tuubaa boobu it dara gënu ci wér màggalu Tuubaa ndax moo ko santaane woon kon nag nañu tàmbalee woon te njalbeen tey jii la gën a raw ndax tey lañu ëpp expérience ci liggéey bi te ñoo ko seqal ba léegi yàlla mi ñuy suturaal mi ñuy dimbali ñoo ko continuer di seq tey jii nag lañ gën a am pas-pas akuk dogu ànd ko ak sëriñ Basiiru ci ginnaaw ngir liggéey sëriñ Tuubaa ak mbokki taalibe bi yëpp defe naa loolu rek doy na ci wax ci turu comité bi di feddalewaat suñuy laxasaay ak suñu pas-pas ak suñu yéene incha allah di ñaan yàlla nag mu defal nu màggal gu mucc ayib munta ñàkk mucc ayib sax waaye nag bu mu am benn gàllankoor ci biir ak ci biti jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kàddu yi gàtt na lool te ëmb lépp kon damay ñëw ci sëriñ Basiiru rek sëriñ jërëjëf kon ñu ñëw ci sëriñ bi rek mu daal di yëkkati ay kàddoom nag ci yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi di waxloo te kàddu yi jiitu yépp ak baaxam ak mën a yaatalam tax mu jiital ca kàddu yooya waaye kàddu yépp daje nañ ci moom kon dañuy bàyyee sëriñ bi kàddu gi su ko defee ñun ñëpp ñu déglu ko. المختار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم والصلاة والسلام على من بعث معلما سيدنا محمد صفوة بني عدنان وعلى آله وصحبه أهل الإحسان ورضي الله عن بقية السلف وخدوة الخلف فخر الدين والوطن مولانا العبد الخديم أحمد بن محمد بن حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ci ndigalul الشيخ محمد المنتخى الخليفة العام بالطريقة المريدية حفظه الله تعالى ورعاه di nuyu bokk jullit yëpp bokk taalibe bi yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna sépp di leen ndokkeel ci at mu bees mi ñu door dugg ci ñaan ak ndigalam ak i tegtalam yu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Serigne Touba ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mu mottali mboolem naa li nga xam ne am na ko ci liggéeyu Serigne Touba
jataay bi nag ñi ngi nuyu boolem kilifa yu tedd yi fi teew yëpp ci di leen santaat ci turu sëriñ bi ci ndigal li nga xam ne ñoo ko àndoon bañ tàmbalee màggal bi ba dëgg ni te at mu jot seen positif ak seen jiite ak seen dogu di gën a yees lépp jëme ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa kenn ku ci ne xam ne li ngay def defaroo kenn ku dul sa bopp ndax Sëriñ Tuubaa ngay liggéeyal te Sëriñ Tuubaa boo lay fay fay du la weesu kon ñu ngi leen di sant ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne jéego buñ ci yëkkati balañ koo def ci ndigalam lay doon ak lu mu tuuti tuuti lu mu mën a doon itam lam ñu ciy digal la ñuy def fu mu ñu ci yem mooy fa di ñëpp laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun kon ginnaaw bu ñu ko sante gërëm ko ñaanal ko suñ borom gën koo dëgëral di nuyu ñëpp nag di fàttali ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha bis bu tedd bii ñu jubli moo waral jataay bii di màggalu Tuubaa màggalu Tuubaa nag li ñuy wax ganiyun ani taarif ñépp a ko am kon kenn fàttaliwu ko nit ñi kenn soññ ko nit ñi dañuy yëgle rek di fàttaliwaat ne ko alxuraan santaane wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin waaye màggal gi àdduna sépp kenn ku ci nekk yaa cee soññ sa bopp kenn ku ci nekk yaa ko def sa mbirum bopp ngir xam ne ku ko def fu ne la ca Sëriñ Tuubaa daane gis nga ko teg nga ci sa bët te demu ko ëllëg mooy bis boo xam ne itam luñ ko fonk rek war nañ koo fonk lu ko ëpp ndax mooy ni ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daa waxee mooy bis bi nga xam ne ci la ñu moom suñu bopp ndax bu toll ak tukki Sëriñ Tuubaa bi kon kéefar ak nasaraan dana daj kàppu Sénégal te ko ñëpp sawar la jëm kon bis bii li ñuy wax iidul istiqlaal te mooy bis bi nga xam ne ci réew yi mooy boppam am na bis bu ñuy wax kat waaye màggal Tuubaa moo jot Sénégal te Sëriñ Tuubaa rek moo jotoon lislaam jot réew mi ba kéefar notu fi lislaam daj fi te saa su xëyee yokku muy jëm ju tedd ji nga xam ne ba demee ba nga xam ne tubaab yi nodd nañ ñëpp dàq ceddo yi ñi nga xam ne ay doomi soxna ñi ci ëpp ñu nodd leen dem ba nga xam ne liñ bëggoon a jëmbat ci lislaam mooy ñëpp nekk ay occidental ci xalaat ñu def li ñuy wax taxrib ñu def leen ko nga xam ne daray lislaam dootu fi amati ca la suñ borom feeñale Sëriñ Tuubaa mu ñëw ci mujjug jamono ndax lislaam suñu borom dafa wax ne bada al islaamu xariban wa sayaudu xariban Sëriñ Tuubaa nag ci mujjug jamono ci la ko suñu borom yebale ngir mu ñëw defar waaw mujjug jamono ngeen xam ne nag ni ki nga xam ne suñu borom ni la gémbe ay waayam muy ay nit yàlla ñu ñëw ci jamono ngir defar ko iblis itam ni la gémbe ay nit itam ngir ñu ñëw jàmmarlu loola nag naka jekk ci àdduna ba àdduna sosoo ba nag ni loolaa fi dox waaye ba àdduna tukki wallaahu mutimmu nuurihi walaw kariha al-kaafiruun wa yaaba llaahu illaa an yutimma nuurahu walaw kariha al-kaafiruun kon suñu borom moom alxaqu saabitun wa amma al-baatilu wa in alaa fa zaahiqun wa saakit yàgg dëgg moo nopp safaan moo nekk ak neen itam doonte neen nga dem na ba gën koo kawe yàgg day gën a suufaat ci la Sëriñ Tuubaa ñëw na ngir xett li mujj jamono mooy bis bi nga xam ne cële fi xëye woon lu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru Safar dem liggéey li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir xett li aw xeetam nga xam ne bu tukkiwutoon xeetam yépp lislaam mën naa bañ ak si ñoom ñe cëpp kéefar dana not ci ñoom Sëriñ Tuubaa jug dem kenn wettiliwu ko kenn gungewu ko
mu dem liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ànd ak ndam lu rëy loo xam ne lu mu toll rek gàcceeg ñi ko yóbboon toll na ni ndax kenn mës a gis ku yóbbu dellu si waat la muy susité si yóbbu kenn mu dellu si waat àndaari ndam di mu am waaye la ci gën a yéeme boo doon xool lettre yi nga xam ne moom la doon yóbbante ñi mu fi bàyyi bokk na ca jëwriñ ñoom ñu ak Cheikh Ibrahima Fati di aduduhi al ayman di loxol nday jorom boo xooleen lettre yi ko sëriñ bi di yónnee boo dëgërul lool say ronxañ dana sotti ko waaye la la ciy gën a yéem nag mooy boo fàttalikoo condition yi sëriñ bi nekkoon waaye boo xoolee lettre bi da ngay seet dalu xel gi sëriñ bi nekk ak force bi mu àndal te la ci ëpp la mu koy wax mooy fàttewuma leen ci ñaan na seenum xel dal dana dellusiwaat ci jàmm kon kooka xamoon na la ko tax a jug wóoroon na ko day dellusiwaat xamoon na li mu war a àndaale kon ñuy fàttaliku natt yu metti yooyu ndax sëriñ bi nekk na ci Gabon lu jege juróom-ñetti at lépp di liggéey Rasulullah sallam nekk ci condition yu metti nekkut léeg-léeg ñu yóbbu ko fa ay mbaar ak lee doon yóbbu ko ci climat bu metti boo xam ne doomu aadama mënu fa dund lu yàgg waaye lépp sëriñ bi ci fiddu ak jom ja ak xam li ko tax a jóg mosu koo jàmbat mosu koo yëg mas naa wax ak Cheikh Ibrahima Fati moom mooy wax léegi bi mu dellisee ca Ndar nee na ko tubaab yi de sax mosuñ ko dégg ci man te buñ ko gisoon danañ ko fay mosuñ ko gis kon sëriñ bi foofu la nekkoon leetar yooyu itam ni ma ko waxee léegi sëñ Gaawaan na ngir gën a firndeel li ñuy bëgg waxtaan bi màggal Tuubaa yi bokk na ci firnde bi ko sëriñ bi di woolu ngir mu fekk ko ci Gabon mu wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xamal ne ko sa mbirum biir bàyyi ko ci sama loxo sa mbirum saahir nga bàyyi ko ci loxo seex mu fekk ko foofa sëriñ Tuubaa léppam da ko leer ni ko ginnaawam leer ak kanamam di la ko leer diyaafatul muxtaari fi sawaali tasadu annahu habibul wali kon loolu xam ngeen ne nganu Daaru Salaam gi sëriñ Tuubaa xam na ko lu yàgg te juyewu ci gi màggal gi ñuy bëgg waxtaan itam sëriñ Tuubaa bind na fu bari katabtu yawma sabti inda galwa ba'da jihaadi wa firaaqi balwa alhamdulillahi allasi qad raada li al-ida wa saaqa li axrada fustu ladaa galwa wa inda ba'fali ma bihi uniiru kulla ma'fali ci biir wax jayit juññee ci bay wax ne nawaytu shukrahu ladaa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam nawaytu shukrahu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaritil minan kon junjoon na ne màggal gi daa dem ba Tuubaa ak Daaru Xudoos ak Daaru Minam lépp xëttaloo di benn dëkk ñu dee ko fa màggal soxna Amin Tamar di waajuru sëñ Moussa Massamba ak sëñ Mamour bi fi nekk yàlla suñu borom yàggal daana netti ne ci njaareem Sëriñ Tuubaa waxoon na ne sama bis bii di dana dox na ab diir àddina dox na ab diir dana dem ba mbooloo dana fa daje moo xam ne kurul man mi ko woote ak yàlla suñu borom bi leen sàkk mënta xam la fa daje dum toll kon Serigne Touba junjoon na ne màggal gi Touba lañ koy wootee waaye junjoon ne fii mu àgg ba àgg ci ay millions yoo xam ne dañuy natt waaye kenn xamutu nu mu toll kon bis boobu rek la ñuy fàttali mooy bis bi nga xam ne ko fàttaliku ba Serigne Touba di bàyyi ko fii di tàggoog taalibeem ya te ak Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne léppam Serigne Touba la àgg ci di yëkkat bu mënatu ko supporter ngir diisu demu sëriñ bi waaye boobu sëriñ bi wóor na ko ne nee na ko damay dem liggéey la Rasulullaay waaye léegi ma diisuwaat fekkaat mu dellusiwaat nag àndaale ndam lu rëy wax ne lii aw sidi la si uridu wan faxi biyal wala yaa ma xam ne ani fayi mooy bis bi ñu màggal li fukki fa juróom-ñett ci weeru safar yàlla defit nag ba mu fay bàyyi ko màggal gi
saa su fukk fan ak juróom-ñett accès natt bu ñu ko mas a teg bu dee siwaatee danañ boole mboolem natt bu ñu ko mas a tegaat ko sëriñ bi te nattu yooyu li muy tar ni ko ñëpp di yéege ni la ko yéege lu weesu booy accès rek Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dana ko xamal ko nattu bi accès la noonu la Sëriñ Tuubaa nekkee moom juróom-ñetti at yu manqué tuuti yemi nekk ca Gabon ba ñibbi si Tuubaa ba dem gànnaar juróomi at yam fa am yëpp ba jóge fa dem ci yéen ñeenti at ak nangam yam fa am yëpp noonu la ko wéyale ba ak si njaareem nattu yi di wéy ba la tolloon nag 1920 wala 21 ñii ne 18 wala 19 bi diggante boobu daal ndax ci li gën a siiw sëriñ bi tàmbalee di ko màggal ñaareel wala ñettat door a santaane ne la ko ñëpp di def ba ci at mu jub nag sëriñ bi di waajal nattu yi nag suñu borom xamal ko ne nattu yi jeex na ak pay ci des nattu yi nag ni nattu yi nag pay gi nag ni nattu yi daan toll rek ni la pay gi demee saa su waxtu accès mboolem nu nattu yi daan toll xéewal yu ñu toll noonu lay demee loolu la jàpp naa ne ñëpp xawoon nañ ko seen bopp kon bis la boo xam ne mooy suñu lépp ndax ak Cheikh Mouhamadou Moustapha daan wax ne waxoon na Serigne Abdou Khadir ne ko sa baay de nee na ma jaamu yàlla de baax na fu ne waaye sakk na ne Tuubaa kon loolu tawfeex ju rëy la mboolem ba ko sëriñ bi santaane itam daa xëy bis woo fekk booba sëñ Modou Boussam Guédé moo ko yónnoon addiya jox ko sëñ Moulay sëriñ bi téyele ko ba mu àgg ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar sëriñ bi soppiloo ko bëyoo am xaaf bañ àgg ci sëriñ bi ne ko nañ ma ko defal wax ko ni mu ko war a defee ginnaaw bi itam la woolu la yónnee sëñ Mat Jaw Paxa ne ko woon ma sëñ Balla Fally Dieng wax sëñ Balla Fally Dieng ne ko waxal fere yi ne ko ne leen bis bii kat mooy sama bis bu ak seetee ne ma ci ñëpp santale yàlla li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem bis ba ca la tàmbali ba léegi kon bis bi nag nañ xam ne li jiitu ci liñ ci war a def mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa ndax jamono day dox nit ñi dañuy bëgg lu baax waaye lu baax nag lu mu baax la ciy ndigal rek moo ci am solo ndax léegi yaa ngi dégg nit ñi li ñuy gën a wax mooy di sant yàlla ci bis bi ci jàng alxuraan ak xasida ak zikrullaahi ak shukrullaahi door indi bernde waaye nag dañ xam ne bernde moo cosaan lépp bisu màggal bisu feet la bisu bernde la te ak jaamu yàlla nag kenn du natt ci sam xel nam gën a jube ci yow ndax tabaski bu fekkoonte ne nekk ngeen ci génn kër ngeen mat fa ñaar fukki nit te ñëpp tabaski war leen kenn ko ne bu rayoon am xarit muy am tabaski mooy la gën ci moom waaye bu nuroo yàqi doonu ko ndax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum kon li jëkk ci màggal gi ci li ñu war a def mooy sant la yàlla Sëriñ Tuubaa ci lim ci digle woon mooy tàmbale ci ganaar ba ci gileem lu ca dolli ko waat nag dolli ko waat ci bu dee jàng alxuraan yàlla ko santaane Sëriñ Tuubaa nee na kullu muridin bi yel usu fal yudim tilaawatan li xëyre zikrin qadru sim bu dee ci des yëpp itam suñ doon da ko santaane bu dee ibaadaat yi nga xam ne nag dafa war ci doomu aadama loolu dañ ko jëlle ne loolu moom moo tax yàlla bind la kon loolu itam nañ koy fàttaliku ko xam ne bis la boo xam ne bu masaan agsi sëriñ bi bisum mbégte la woon ci moom ndax bisum natt la woon natt yooyu jeex pay gi agsi kon bu agsee la jiitu ci leen ko war a defar mooy bernde yi bu masaan agsi njaareem gépp sëriñ bi lay digle mboolem kilifa yu mag yi ñëpp togg ay ñam indi ko bu ñu sëlmee tisbaar yi ñu indi ko ci buntu jàkk bi ba kees fees dell ki ñam bu sëñ bi dikkee ba séen ko wax ne dañ ko séddale te bu ñu koy séddale bu ñu bàyyi kenn xam ngeen ni Cheikh Issa Dieng ràññu koo ne ci lool bu màggal bi masaan agsi fu ne dana fa togg ay teraanga indi ko kon loolu mooy li jëkk ci bis bi ci liñ ci war kon noonu la ko Sëriñ Tuubaa santaane mujj gépp itam ci njaarim noonu la koy dundee mosu koo jëlal ginnaawam itam xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa nag ba muy nekk njaarim dafa nekkoon taxta iqaamatan jabriya
moo tax jullit ajjuma sax waru ko woon ku jullit ajjuma war rek warut xamoo fii ngay fanaanam dit waaye yàlla defee bi mu ñibbisee Tuubaa itam ñu woyal liggéey ba ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ko jëkk wuutu ci njàmbaar ga ak fulla ji ak fidwa ak xam nga bëggu Sëriñ Tuubaa woyal ko ba yàlla def mu bàyyi ko fi ak Cheikh Mouhamadou Fadel ñëw bi mu dikkee itam ci la santaane ca 1946 woote ko nag ñëpp di daje fii ci Touba muy jëmm joo xam ne ak farloom ak yitteem ju kawe ak xalaatam bu rafet kenn mënu ko natt waxtu boo ko fekkee rek bis ba nga jàpp ne ci la war a gën a sonne boo ko fekkee ci biirum néegam da ngay fekk mu yor jikki bi di jàng talal noppul sax du ko def kon kooku dara àdduna tëlu ko la tubaab bi seeraloon Serigne Touba rek ne ki gën a dof wala ki gën a ñàkk xam mooy xool Serigne Touba di ko seereel ne dara ci nguuru àdduna mi ci xelam waaye moom mii itam ku jonjoo moom dara wala miinoo ko sax waaye kuy xool doomu aadama rek boo ko séenee da nga xam fi mu nekk muy koo xam ne itam nag bu nit ñi xamoon li muy daj ngir nit ñi am jàmm ñëpp danañ ko sant ñaar ko mu yàgg te danaa ci seere ne bu réew mi amee jàmm tey amul dal lépp ci moom la ko yàlla jaarale am na loo xam ne kenn mënu su ko leeral ci rajo ndax nit ñi liñ bëgg kenn waru lañ ca topp yoonu murit dafa dox ba si yoonu murit yoonu jaayante la yoonu wu jëm ci yàlla la yoonu yaakaar ëllëg la waaye du yoonu àdduna liñ bëgg nag topp àdduna fu àdduna toll yoonu topp ko ca loolu yoon waru ko def li ñu war di def mooy ne suñ kilifee daa doxee ba yoon bi agsi fii yoon woo kenn waru ko wàcc mboolem nag kilifee daa doxee it Cheikh Mouhamadou Mountakha mënta soppi noonu xam ngeen ne bu fekkonte ne lépp lu Cheikh Mouhamadou Mountakha def wala mu wax ko ci réew mi danañ ko def kon dana mujj mel réew mi kenn newu fi pour moom te ñoom la ñuy def yàlla lañ koy seeral waaye séeréwuñ soxlawuñ nit ñi xam ko ndax la Sëriñ Tuubaa daa wax rek bu leen sonn ci sàkku gërëmul bindee fi ndax riddal naa si xaayatul laa tuddat kenn mënta am gërëmul bindee fi te ko ci sonnoon ba am koy du la jariñ dara kon nag da ngeen fexe ba sonn ci sàkku ngërëmul yàlla mi borom bindee fi ndax bu leen gërëmee kat nit ñi gërëm leen te duñ ko sañ bañ moom foofu la nekk li muy def defu ko ngir bëgg ko tagg ngir wala bëgg ko wax li muy def lépp te genn wàll kakat agsiw ci nit ñi genn wàllu li muy jëf di ko dimbale nit ñi wala muy ay xalaat yu muy wax wala ay jëf yu muy jëf genn asaka ja nit ñi xamuñ ko kon moom la muy def kam koy seeral mooy yàlla ñu ko bind ak Sëriñ Tuubaa mi ko def ci jotaay bi waaye soxlu ci séance keneen kon nag nañ ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér te topp ci ginnaaw te xam ne yoon wi yoonu kilifteef la yoonu kilifteef nag na ngeen xam ne àdduna fu mu yàqoo rek ñàkk kilifteef ko andi mooy li xew ci jamono rek muy xurriyatu taabir loola ña ko tànn muy seen bëgg-bëgg nañ leen ko bàyyee ñun liñ tànn mooy jaayante suñu digg Sëriñ Tuubaa te ku ci jaayante ak moom ku nekkat la la fa indi yaa ko wax ndax yaa ko xool ba mu doy la sa digg sa borom na ko suñu bàkk bu sa waxoon nga doy la ko kon lépp lu mu la diggal da nga ko war a gëm moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek koo ko xam ku ne xam ne bu fekkonte ne ñëpp dégg nañ ay ndigalam de wala ñëpp daw ay teram mboolem li ñu bëgg ci àdduna ak àllaaxira danañ ko kon loolu foofu mooy fi mu nekk la ca des nag li ma doon junj rek yoon wi du am mouvement du parti politique du association yoon wu jëm ci yàlla la yoon wu tënku ci ndigal la yoon wu tënku ci kilifteef la te Sëriñ Tuubaa boo ko nekkee sart mu di saayaf la mu njëkk wax wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bil ankaari wa tarkul i'tiraadi mutlaxan walaw bi baatin alayhi fi ma xataw li ci des nag nañ xam ne sëñ bi bañ ko topp àdduna taxu ko jóg
lépp loo xam ne xam na ne amal na njëriñ nit ñi nag ca lay xëy ca lay gont nit ñi duñ ko xam nag lu mu ca war a def rek dana ko def waaye soxlawul nag parti politique ñooy def luñ def balaa suba ñu communiqué ko wala ñu ko ñëpp dégg ko moom la muy def ko ngir nit ñi da koy def ngir jëmmi suñu borom mi nga xam ne moo jël nosu bindee fi teg ko ci loxo foofu la responsabilité bi toll kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne yoonu murit yàlla da leen defal ndimbal defal leen tawféex yoo xam ne kenn mësu ko am li yées ci àdduna nag ku ñépp ñaay te ñëwul boppam yoon wi nag yàlla suñu borom defal na leen tawféex képp ku bokk ci Sëñ Tuubaa képp ku bokk ci yoon murit rek bëgg ngaa bokk ci seen biir loola nag lañu ko mooy bennoo ak fonk kilifteef ak lu waaye yéene sa bopp nga yéene ko sa borom li ci des nag doxeenu adduna la doxeenu adduna rek histoire mooy atte ndax nit ñi seen bëgg-bëgg rek lañu xam nit koo juyal bëgg-bëgg adduna mu def la noonu waaye loolu amul solo ñun nañ xam ne li ci des yëpp amul solo yuy jaar di jàll rek la ndax ko xool ci histoire yi fi yoosu yëpp nit ñi bu tayee ñu gisee nii bu ëllëgee ñu gisee kon loolu amul solo yoon wi moom liñ dégg ma léegi mooy li war ne seen kanam tam moom mi fi nekk Sëñ Tuubaa tamate bu sëkk ñu di ko déglu te di ko déggal bu ñu ko defee rek mboolem liñ bëgg danañ ko am te mboolem liñ ragal danañ ci mucc te xam ne it yoonu murit li ñu gën a dimbale mooy ay am kilifa yu mat kilifa moo tax yoon bi ak si yu mat tàmbalee ci ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi njëkk bu wutu Serigne Touba xam ngeen ne tombi woon ak jamono yu metti boo mu tomb dogo am yitte ju kawe xam fam jëm kon yoonu du activité ak Cheikh Mouhamadou Fadil itam noonu la demee foo ko ak Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi woon boo mu toon taxawaay bu mat sëkk kon du activité ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam xam ngeen ne moo it noonu la demee ba muy tere yi ci dëkk bi booba nit ñi lu ne wax nañ ko mooy leen lii ñuy tere de lii may tere de du samay tere damaa fekk yàlla tere ko Rasulullaahi tere ko Sëriñ Tuubaa yeesal ko moo di ko tere am ko ñu doo ko te tere yi ngay tere de nit ñaa ngi làqatu ci biir kër yi mooy daal tere yi de yàllaa ko ci tere bàyyiwuñu Rasulullaahi tere bàyyiwuñu Sëriñ Tuubaa ñëw yeesal ko nit ñi bàyyiwuñu man Abdoul Ahad bu ma ko teree nit ñi làqatu ci biir kër yi di ko def kon loolu doy na ci sëkk Sëriñ Saliou Mbacké itam dégg ngeen ba tàyyi muy Cheikh Abdou Khadir Mbacké noonu foo ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mayoon mu wóyal ko bi Sëriñ Saliou liggéey dégg ngeen fàttali noonu ba tàyyi bis xëy jël na di soog mag wax ne rajo yi nañ leen génne corniche bi te loolu xalaat yu sori la ci amoon xëy na gisit ne banque yi nañ leen génne corniche bi loolu ay gisee ñu xool la ci amoon yoo xam ne ñëwatu wax ci rajo ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bi ñu fi nekkee noonu la daa def woy ca foo ko Sëriñ Saliou bàyyi woon yeesalaat tere yi sàmmoon dañu ak Cheikh Sidi Mokhtar it bi mu ñëwee noonu la ko wéyee armée yu bees yi fàttaliku ngeen bi mu xëy joxe ndigal bu ñu fa dencati kenn booba jaaxaloon na nit ñi waaye ku dem ci armée li gis na armée li feese da nga xam ne bu fekkonte ne juróom-ñaari ak yëpp foofu la ñuy denc ba léegi kon armée li fu mu jëm te xam ne ne kon diirum ñaar fukki at yëpp ci waxtu wala toll kon ak Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ñëwaatee yeesal te ni itam kon foofu rek la tënkoon kon nañ ci góorgóorlu te xam ne sëriñ bi bëggul ko toroxal kenn bëggul ko xaw yi suturas kenn ndax alxuraan digle tere lu ci ne dafa am ay xudut walam yajuz baxsun anil la sikkatam fii thawbihi aw fii dukaanihi naam aw fii yadayhi aw bidaarihi maa bal kullu za kaana xaraaman munia tere bu ñu ko dee def itam waxoon kenn ci biir këram
ñu fekk ko fa ci biir këram loolu xëtt ndax lislaam dafa am ay xuduud loolu sëñ bi santaane wu ko ñam ko digal tam xam nañ la leen sëñ bi digal Baay Faal moom yàlla def na seen maam di Cheikh Ibra ñoom yàlla defal leen tafe adduna soppiwu leen lu leen sëñ Tuubaa digal duñ ko yokk duñ ko wàññi fu leen ci sëñ bi yem loolu fa leen ci def moo tax na ci xel ñëpp dal ñoom duñ yàq te duñ toroxal kenn ndax kuuru Baay Faal yi kat seen mandarga bu rëy la waaye néew na gis Baay Faal bu dóor nit kon ñoom damay wax ne ci sëñ Tuubaa rek lañ def waaye ñu ànd ak seen xel ñu ànd ak seen xel kenn du leen gër yow ci àdduna wut te seen ñoom ndigal li sëñ daam wax léegi rek xam nañu ndigal ab caabi la bu ëppee ubbi bu yesee du xam nañu ko noonu kon ñun itam dañ leen ci dimbale ñu gën a góorgóorlu ci ndigali sëñ bi te xam ne li sëñ bi santaane bëgg a dimbale ñun képp tax te sëriñ bi ay ndigalam ak teram amul ci xàjj ak seen na Sëriñ Tuubaa daa doxee rek Sëriñ Tuubaa dafa yor mbirum yàlla moo tax ñi ko woy si woon ñi di dooyu boppam ak ñi di rakkam ak ñi di bokkam ak ñi di taalibe ñëpp am ci moom ku ci ne la ngay jëf ci moom rek loolu la Sëriñ Tuubaa defal Sëriñ Tuubaa foofu la mbir nekk sëriñ bi itam li mu digleeg ni mu tere foofu la ci ne ci biir loolu itam nag sëriñ bi santaane woon na corniche bi wax ne nañ ko setal ba mu set defoon nañ ko marché gaar ba yee fa doon xew yëpp dégg nañ ko waaye lu ci ne bu ko fa jëlee rek lu fa gën dafay indi gis seen garab yi nga xam ne santaan ñu jëmbat ko fi ay bis weesu garab yi nag yéeg nañ ne yu bare ngi dee ndax xam naa ne topp moo des kon ña fa dëkkit nañ ci dimbali nit ñi ndax la ma ci waxoon rek bu ñu ko dee jariñoo ñoo ci ëpp la kon ñoom itam nañ ci góorgóorlu di fexe ba garab yi di dund ndax loolu itam bokk na ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la waaye luy amal njëriñ dëkk bi marché yi itam xam ngeen ne marché Ocass bi ñuy ubbi mbedd mi ubbi ko ndax mbedd mi am na at kenn mënu faa jaar waaye marché bi dafa lakk ñetti yoon ba ñeent mu sësaloo sëriñ bi ci yërmande ba mu njëkkee lakk bi ñu ko xoolee ñoom ñi ko doon saytu ñoom ñoo njëkk wax ne yoon wi bu ñu ko ubbiwul lakk-lakk yi dana dellusiwaat bañ ko ubbee marché bi continué di lakkaat bañ ko bàyyee noonu motut at wala ñaari at mu dellusiwaat di lakkaat ginnaaw bi lakk-lakk yi continué di wéy ci la sëriñ bi woo commune bi sous-préfet ak sapeurs-pompiers bi jox leen liggéey ci ñu saytu ko xool la ko mën a digg lay tax lii du amati ndax nekk ci dëkk bi ñaari fan ñett yu ne ñooy lu ëpp ñaar téeméer mi la lakk daf yi loolu neexut te responsabilité ci la sëriñ bi ñoom bi ñu xoolee saytu ñoo xam ne li mën a tax bu wàññi ko néewuñ du lakk ne ndax loolu ci loxo suñu borom nga ne waaye li ci ëpp li ci jiitu daal mooy nañ fexe ba ubbi fa mbedd moo xam ne bu lakkatee sapeur moo jaar ba am waaye mu lakk boo xam ne bu sapeur pompier ak action mën na faa bañ a am fanweeri minute moo si am ñetti waxtu mënta dugg ci biir loolu gàllankoor la boo xam ne boo ci toppee lu neex nit ñi dana mujj àgg fa moom kenn du ko mën a liggéey waaye sëriñ bi ci yërmandeem joxe ndigal Abdoul Ahad Ka mu jiite commune bi ak waa commune bi ndax Touba fanweeri marché ak juróom-benn mi ngi fi marché yooyu yëpp ñu fexe ba commune bi lëkkaloo ci quartier ak chef de village yi di quartier ak kilifa ya moom quartier ñu xool lu ci commune mën a dugale loxoom ba marché yooyu yëpp dund ñu amuti place ñëpp ñu dimbali leen bañ dem fa ndax xam na ne falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf jaamu yàlla gi balaa mën a mat faw sa biir fees kon ñi daw dëkk ci dëkk bi ñëpp dañoo ñëw ci dëkk bi ngir la Sëriñ Tuubaa wax ne ku fi sam xel indi bu sam xel indi leen ñoom itam ñu ñëw fi kon sëriñ bu sam kenn du ma rek diggal na commune bi itam mu seet nu mu fexe ba nos ci dëkk bi marché yi nga xam ne toxu pour dem ci àdduna sépp am na fa wala ci capital yu mag yi mu nos ko ndax dëkk bi bari na ay bayal yoo xam bu ñu fa defoon ay marché dana gën a jege nit ñi te nit ñi dañ ci liggéey jox na ndigal commune bi ñu liggéey ci ñeent
xam naa ñoom fu ñu ci toll bu noppee danañ ko leer nit ñi ba ñëpp xam ko sëriñ bi ci yërmandeem àggoon na ci xëy bi soo ma ne ma damaa bëgg yëkkati xaalis def ko ci marché bi ndax yërmande bu ma la yërëm mooy bi ñu dindi kon yërmandeem fi mu àgg kenn xamul fu mu toll waaye ci biir loolu ñoom ñu ngi ko def seen loxo ñu ngi xool ba bu yëkkatoon ndimbale it mu mën a dugg foo xam dana amal njëriñ nit ñi ndax nit ñi seen tuuti ci sëñ bi suñu yëkkati xaalis leen jox waaye sëñ bi dafa wax ne àgg na ci yërmandeem foofa ne bu ko defut xelam du dal kon kooku xam nga ne ku ko xamut tam waxtu ne mi ngi xalaat nit ñi fu mu toll kon ñu ngi fàttali ñëpp rek loolu ci màggal gi nga xam ne comité organisation bi maa ngi leen di sant bu baax di teg cant gi ci loxol Serigne Ousmane mi nga xam ne moo doon wax léegi mu teg ko ci seen loxo bàyyiwu ko kenn nag mboolem ku ci jiitu ak commission ak ña topp ci seen ginnaaw ñëpp maa ngi leen di sant ci suuru Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy doon liggéey seen dañ leen di sant ci seen yitte ak seen positif ak seen taxawaay ci yitte ji nga xam ne am ngeen ko ci màggal yi ngir bëgg mu mel na mu war a mel bàyyiwuñ kenn xam nañ ne rek seen bopp ngeen ko defal kon ci waajtaayu màggal gi nañ ko daan defee rek soppiwuñ ko ndax mbiru Sëriñ Tuubaa waxtu ne day jëm kanam loolu nag ñëw ci suñ loxo ci loxo Sëriñ Tuubaa la ne waaye li ci suñu warteef nag mooy jéem a góorgóorlu fexe ba ni ko sëriñ bi bëggee mu mel noonu sëriñ Cheikh Abdou Latif leeral na léegi waajtaayu mbalem ndax loolu mooy li jëkk ci waajtaayu mbalem liggéeyu màgg bi muy premier safara di ajjuma ji ja ca topp kon loolu itam ñu ngi ci fàttali di ci soññee ñëpp la ci ñëpp taxawee lañ ci daa taxawee kenn ku ci lañ ci daa def ndax xam ngeen ne ren dana gën a métti ndax màggal gi dafa tolloo nawet bi gën a dugg comme tolloo naa nawet bi gën a dugg nag nañ xam ne dana gën a métti ndax bu taa faw nga man fa ndox ba mu génn nga door a jéem a bare fi nga war a am na ci barab yoo xam ne tam day bari ñax nga war koo bay ba mu set loolu lépp kon ñu ngi ci soññ nit ñi bu baax a baax conférence yi nga xam ne itam ñi ngi ko daa def dara soppiwu ko ci am na ci yoo xam ne mooy yi ñuy def ci télévision yi ñoom commission bi yor wàllu culture ak communication danañ ko gën a leeral waaye mbooleem bi ñu ci daa def li tàmbalee première safara baag ci màgg dara soppiwu ko ci bokk na ci conférence yooyu yi ci gën a fës rek mooy conférence yi ñuy def ci quartier yi te benn bi ñu jégleel ko Serigne Mor Penda Mbacké ñëpp xamoon tolluwaayam ak fi mu toll ci liggéeyu Serigne boo ci ba ca des Serigne Mayass Oumy Dieng moom itam xam ngeen ne ñëpp xam nañ cër bi amoon ci Serigne bu ñu demee ba àgg ci ñaareelu fan bi njëkk màggal gi itam mooy bis bi nga xam ne ci leen jégleel waa Mauritanie ndax fonk bi leen Serigne Touba fonkoon ba fu mu mës a dëkk mu wutal leen fa kër seen kër boobu loola la Serigne bi di dundal ba tax at bu jot mu woo leen dajeel leen fa di leen taral ña ca doon taalibe bi ña ca doon soppi Serigne Touba bisu màggal gi itam lañ ci daa def conférence bi ñu daa def ci suru bi mawdu wax bi mi ngi jëm ci juhuudu aslaafina fi xidmatil quran al karim bu dee ci guddi màggal gi itam al islaahu wa tajdid inda Cheikh Ahmad Bamba fikran wa mumarasatan kon loolu bokk na ci waajtaay yi nga xam ne ñi ngi koy def ak yi nga xam ne commission bi yor loolu danañ ci def yenn waxtaan gën a leeral waxtaan yi nga xam ne danañ ko def ci biir màggal gi di fàttali itam ci wàllu ndox mi xam ngeen ne mooy li ëpp solo ci màggal Tuuba bu nee màggal it jaaxle nii li ci jiitu mooy ndoxum Tuuba ndax Tuuba fi ne li fi nekk jéggi na fanweeri forage war bu tegal te ndox maa ngi manqué ba tey loolu nag jafe-jafe bi xam ngeen ko la ci ëpp mooy réseau bi moo yàqu baaxatul fii may wax ak yéen rek ñi doon def étude yi te sëriñ bi joxoon leen ci ndigal defar nañ étude yi war a indi ndox mu yàqu Tuuba étude yi ne ci biir réseau bi ci biir dëkk yi moo leen gis nag te xëy na fii ak ay weer wala ñaari weer ñett te lañ waxoon bu soppi ko lépp dana àgg boo àggee it la sëriñ bi waxoon nee woon na bu université ba àggee sama yitte yëpp maa ngi koy jéemale ci ndoxum Tuuba kon nag buñ ci àggee ne taalibe bi yëpp takku te xam ne na Cheikh Mouhamadou Moustapha jaayante woon te saxaar nga
ak Cheikh Mamadou Fadil ñëw defaat ko ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw defaat ko ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñëw defaat ko ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw defaat ko ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw defaat ko ak Cheikh Sidou Mokhtar Mbacké ñëw defaat ko yoon woowee la Cheikh Mouhamadou Mountakha jëlaat ngir wattaali bi Serigne Touba yëpp moo xam nag na mu koy defee ndax loolu kenn du ko ci jiitu waaye ngeen xam ne somboom bi gën a rëy fi ne mooy ndoxum Touba kon mën naa am la Serigne Touba waxoon kooku da Serigne Souhaïbou bi daa ko nettali ne ko ndoxum Touba di mi ngi nii may seen mu ñëw kooku ne ko Mbàkke xanaa ku gàtt loolu ku gudd fan loolu du ko fekke mu ne ku gàtt fan du fekke dara mu teg ci ay fan faatu waaye kon nañ xam ne ni ko Serigne Touba bindee ci Matlaboul Fawzayni ñëpp gis ko na ñëpp am yaqin ci ne ko Serigne Touba deelee noonu lay demee la Cheikh Mamadou Moustapha waxoon rek ne li ma Serigne Touba dig ma gis ko li ma dig te teguwu mooy sama bët laa gën a gëm ne ko bu ma yoroon kaasu café mu wóor ma ne kaasu café laa yor la ma Serigne Touba wax te teguwu mooy sama bët moom laa gën a gëm kon ñun itam nañ am yaqin ci ne ni ko Serigne Touba bëggee dana amee noonu waa Touba ci kanam it Serigne bi jox na leen ndigal ngir xam seen yitte ak seen taxawaay ngir ñoo jàppale waa Maa-u Rahmati ci ndox mi ba fii ak màggal gi mu gën a yomb ci nit ñi ba jafe-jafe yi gën a wàññi ko waaye ci wàllu nguur gi itam def nañ ci ay jéego ndax ñi ngi gas juróomi forage yoo xam ne jàpp naa li ci ëpp dana àgg balaa màggal gi am na ñaari bassin yu mag yu 6000 mètres cube ñaar yu mel ne yi fi Serigne Saliou bi defoon loolu tam bokk na ci liggéey waaye xam naa du man àgg fii ak màggal gi waaye wax nañ danañ ko tàmbali loolu bokk na ci jéego yi nga xam ne nguuru Sénégal def na ko ci loolu ci wàllu tëli yi itam bu yem naa leen ko waa soññaat leen ci ndigalu sëriñ bi ndax ku ne xam ne Touba fan yi weesu àggoon na ci mel na mbedd mooy jaar te yoonu baax amul tëli yëpp a yàqu loola nag nawet yi tegloo te ngij koo defar bokk na ci li ko yokk waaye fii may wax ak yéen bokk na ci seen programme tëli yi yàqu yëpp danañ ko defaraat am na ci yoo xam ne nag dañoo xool ba xam ne fii matal buñ ko liggéey nit ñi dana jafe ci moom mooy juróom bu diggante kër Cheikh Mamadou Fadel ak kër Cheikh Abdoul Ahad ak juróom bu kër Cheikh Mamadou Lamine Bara ba dem ba kër Sëñ bi Fatam Sëñ Fall ñaari yoon yooyu xam ngeen ne dafa bokk ci mbedd yi gën a jege jumaa yi te gis ngeen nan nga def waaye ñi ngi dalal seen xel ci na danañ ko dindi bu mu set ñu defaraat wax naa leen tey jii ne lu mu xat-xat ne Cheikh ba defoo ko ni ñu mën faa waaye bu màggal jaare dañ ko dindi ak yeneen tëli ci bis yëpp bii woon ci yoonu ñu wootee bi gis ngeen ko li ci ëpp defar nañ ko moo ci jiitu ndax dafa bokk ci yoon bi gën a màgg ci dëkk bi te bokkoon ci gën a yàqu naka noonu itam boo dem tëli yàqoon ci dëkk bi yëpp incha allah ñu ngi ci waajtaay dëkk bu dee ci wàllu courant bi am na ay jéego yoo xam ne sëriñ bi ma joxoon ndigal daaw ba ren maa ngi ci doon dox ak ñoom waaye ren jii nguur gi dana dugal ci Touba lu ma ñett téeméeri kilomètre yoo xam ne ci quartier yu sore yi ak sancaat yi ak lu ma ñeent fukki poste courant ngir courant bi ci dëkk bi gën a baax loolu ci biir loolu ak yeneen yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy def ci biir dëkk bi te xëy na bu àggee ci jotaay yi ci kanam danaa ko gën a leeral ndax jotaay bi dafa yàgg te xam naa timis jaa ngi bëgg a dugg kon ñu ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di ñaan bis bii ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin nga daje ceeg tawfeex daje ceeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa ndax dégg ngeen ba tàyyi Sëriñ Saliou Mbacké di wax ne Sëriñ Tuubaa nee na ñaar bu dendee kër kii di ko màggal kii di ko ñàkk a màggal ka koy màggal wax lu ne muy gis la ko tiime Cheikh Abdou Khadim Mbacké daan net ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ko ne Sëriñ Tuubaa de nee na ma àjjana ay bis ëmb fa waaye bu ñu demee ba ëllëg képp koo xam ne yaa ngi naan màggal sama bis boobu daa jot ci àdduna bu asiwaatee da ngay xéewal bu yokk ci yow ko nga xam ne màggal yaa ngi naan màggal sama bis boo ko ne kon nañ xam ne bisu Sëriñ Tuubaa bi bis la koo xam ne mooy suñu bis na ko Cheikh Mamadou Fadil Mbacké daa waxee mooy suñu bis
mooy suñu bisu defaru mooy amul benn bis bu moom kon nañ ci gën a jéem su jiite te xam ne bis bi Sëriñ Tuubaa defar la ko boppam ndax tey boo doon natt li nga xam ne nguuru Sénégal ni ko ci def nga xool li ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi def moo dul sax fukki ci téeméer ndax taalibe yi moom màggalu Sëriñ Tuubaa xaarul ci kenn ku ci ne lay defar sa bisu màggal xaaroo kenn defaral la ko ndax màggal bi bu demee ba àgg ci ndax dafa am ay yoon yu bari am na wàllu social ndax nit ñi ci dimbalante natt bi kenn xamatul ko ñi ci jaay li ëpp dañuy wax ne 70% liy jaay ci màggal bi ñu ko jaay tànn kon màggal Tuubaa fànn boobu bokkul wàllu li ñuy dundal ci réew ci wàllu social itam am na solo ndax bu ñu xooloon màggal Tuubaa bokk na ci li indi ak dal ci réew ndax màggal bi bu ci àggee mënoo xàmmee kii ci xeet yi la bokk wala kii ci xeet yi la bokk ñëpp ku agsi ku ne da nga koy jàppale si jëmm jàppal ko bokkal ku raw ko bokkal ndey bay bokk na ci itam li nga xam ne màggal gi dana ko indi mooy wàllu jaamu yàlla itam mooy li ci jiitu bokk na ci li ci ëpp solo it mooy wàllu diplomatie yi nga xam ne màggal Tuubaa dana ko indi bari na ay kër diine yoo xam ne seenu déggoo fii ci màggal Tuubaa la am dem na ba àgg ci réew yi ci adduna sax da nga gis ñaari réew yoo xam ne ci liñ mën a xam ñaari réew yi seen alaaka diplomatie dañ koo dagg ba seen diggante dagg waaye bu ñu agsee ci màggal Tuubaa ñëpp ñu bokk leen ba kenn doo xam ne ko kon màggal Tuubaa li ci nekk jëriñ kenn xamul lu mu toll nguuru Sénégal itam li nga xam ne màggal Tuubaa moom ñu ngi ko ci gañe mën na ñaar téeméeri milliard ak juróom ci bi mu jeexee te boobu la ëpp ñaareel te màggal gi fu mu toll bu déwénee da koy weesu kon nag nañ xam ne màggal Tuubaa lépp loo xam ne def nañ ko ci rek nañ xam ne màggal Tuubaa ñëpp lépp loo xam ne def nañ ko ci rek nañ xam ne asakee lañ ci war a def ndax mooy genn feet bi nga xam ne du daaneel koom-koom réew mi waaye da ko yëkkati kon sëriñ bi nee na loolu lañ ko xam ne di soññ it ci war mooy jumaa ji nañ ci bàyyi xel lool war mooy dëkk yi ak war mooy jumaa ji waaye daayira Muxaddamatul Xidma am na waxtaan yu ñu ciy def di ko fàttali bu màggal gi di ngir bëgg nit ñi gën cee gindu loolu itam na ko ñëpp di gën a teewlu ñuy màggal si xam ni ñu war a màggal si xam fi ñu war a tàmbalee ak fi ñu war a yem lii ngeen di diggee itam ñu ci tënk ndax loolu nañ sëriñ bi leen fi rek te ñoom itam defuñ wala waxuñ loolu ci léeru sëñ bi luñ def rek nañ xam ne sëñ bi ko sax te duñ ci yokk duñ ci wàññi kon loolu na ko ñëpp gën a bàyyi xel ñuy màggal si nañ koy gën a diglu ngir ñu xam kuy màggal si war ma ñi nga war a andal ci dëkk yi di diggee itam bokki taalibe yëpp di ci jiital commune Touba di ci jiital waa daayira Touba ci kanam ak mboolem daayira yi mel ni ñoom ñu gën a góorgóorlu ci dimbale nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi te ndox bi nangu seen kër xam ngeen ne sëriñ bi lu ci xaar kenn ci ndimbalam lam ca war def moo ngi ko ci def waaye na leen ñëpp dimbale ndax yaatu na ci dëkk bi am na ñoo xam ne sonn nañ dool fi ne ndax màggal gi xam ngeen ne ren ci biir waxsat lay nekk wax fàttali naa ko ay at nguur gi nag def nañ ci ay jéego waaye day mel ne Tuubaa luñ ci def rek dëkk bi moo rëy lu ëpp loolu ndax ki yor wàllug assainissement bi mu fi mujjee fan wax na ne bu dëkk bi doon téeméer li ñu ci def ci assainissement matu ko fukk ak juróom kon bu fekkee nee nañ li ñu fi war a defaat téeméeri milliards juróom fukk la assainissement door baax kon des lay jéego waaye kon nag li gën a jàmp mooy ñi ne ci biir kër yi luñ mën a fexe ba génne leen ci biir kër yi ak ndox mi ndax ñu mën a màggal ci jàmm sëriñ bi nga koy sant ñëpp ndax yërmande ci ñoom metti na ndax nii ku dëkk ci biir këram amul fu mu jëm amul fu mu dëkk amul fu mu làqatu ndox mi fekk ko ba ci biir néegam ba yàllalam yàq ak dundam yàqu koo xam nga ne ak tumara diñ kër kon loolu na ci ñëpp gën a bàyyi xel te xam ne li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu Allah kon xéewal ku ko yàlla defal na nga xam ne bokk na ca laal war ngay dimbali seen mbokku jullit rawat na sa mbokkum taalibe rawat na sa mbokkum dëkk kon sëriñ bi ci soññee di ko digal ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala jërëjëf kon ñu nangu ñaan ginnaaw